salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani halal maahin mal absa wa safa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki internetu Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki Serigne bi. ñu ngi fii nag tey ci Xuru Mbàkke ni ñu leen ko waxee woon ci avant première bi muy bande annonce bi nga xam ne moom mooy sababus tey bis bi mbokki talibé yi fu ñu mën a nekk ak mbokki yegenaay mbokki deret yi ak kilifa yi ñu ñëw ngir fekke si njariñ li nga xam ne dañoo wax ne ku dikk jàkk bis boobu nag ñu koy jaaree ci sëñ Bay Jaxate mu sëñ Siraaji ibnu sëñ Bay Jaxate ñu ngi nuyu suñu kilifa gi nga xam ne moo teew ci jotaay bi léegi muy sëñ Muntaxa mu sëñ Bay Jaxate mu sëñ Amsatu ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax a baax di ziar sëñ Xaadim Jaxate mi nga xam ne suñu buntu la ci xur wi di suñu mbokkum taalibe di suñu sëriñ di suñu xarit ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu baax a baax a baax ñuy fàttali ne tey la bisub alxames war a tolloo fukki fan ak ñaar ci Zul Hijja atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci ati gàddaay gi waaye war a tolloog nag le 1er juin 2023 xam naa dañu doon def ouverture bi rek bàyyi kilifa yi ñu jooyal kaddu yi ñu ubbil sëriñ bi bu ko defee li ciy toftalu soog cee toftalu ñuy ñaan daje ceeg tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmam te yàgg ko fee fekkee te yàgg koo tal ci barkib sëñ Bay Jaxate barkib sëñ Siraaji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sëriñ bi tey amul morom fi nit ñi ak fa sabaram sëriñ bu nekk yaa ko tiim fa nga ne léegi kawe na sëriñ bi tey amul morom fi nit ñi ak fa sabaram sëriñ bu nekk yaa ko tiim fa nga ne léegi kawe na yow amatoo fa yàlla njaax amoo fa péeyub yàlla njaax doo am fa waa péeyam ba njaax doo romb nit ñu naan kanam barab bu nekk xam na la ña fa ne ñépp xam na la bul fas na kenn réere na la ku la xamul alaku na Mbakke danga laxasu bay ba dëgg say dagg yu rëy nu ñëw nga fab sàq yu rëy may nu sunuy xol sedd na yaa diib sëriñ matub sëriñ yaa am njariñ maye njariñ yow daala def lu am njariñ yaa mat kudul yow manki na ba nga jógee fi say moroom ngir bëgg a wéetal sa borom sëriñ si lay jàppe moroom di reena waaja sanku na nga far ne mengi at ci géej ñu fas ne doo génn ci géej nga xëy ne mëlle bis ci géej ñépp na jantu fenk na say bañ di wati di daw te mënuñoo fexe ba raw mënatuñoo ñëwit fi yow gi gàccere yi gi ëpp na yërëm nu may nu sutura ci àddina ki laaxira te may ku nuy may sutura faw ak ajjana yërëm nu may nu sutura ci àddina ki laaxira te may ku nuy may sutura faw ak ajjana taala barakaatuhu asalaamaaleykum yow sëriñ Babacar Jaxate ibnu sëriñ Siraaji Jaxate ibnu sëriñ Babacar Jaxate noo ngi lay nuyu te di la siyaare ci bisub alxames bu mag bi yaakaar naa ne bis booba dañuy wutoon alxames kon nag ne bii di booba di bii rek waaw su borom fàggul lu koy sunu njort su borom boole nangu lépp def noonu mu xëy woon njëriñam réer kuma nag ak ñëpp ñu ko seet mi ngi fii mu dikk fekk fi sëñ Mbay ne ko bis baa ngoogu dëkk baa ngoogu maam Balla mi fi nekk moo nee na fu mu mos a nekk feeñu na ko fa ne ko wutal wéetal ci dëkk bi dafay wéet mu door ko fi indi xam naa ne yow boo nee da nga ko fa mot wéetal kon de man kon nag bis baa ngoogu dëkk baa ngoogu noo ngi ci seen i gannaaw nun ñëpp parce que yéen di ay taalibe ñu nangul seen taalibe parce que ni mu saadix xam ne lii lépp lu dul sëñ bi nanu sori lépp luy sëñ bi nanu wut si lu dugg ci biir ak sëñ Tuubaa Mbàkke yàlla mi albaax yi yàlla nu fi yàggal bu baax yàlla mi nga xamante ne ku mucc moo ko musal yàlla na war na sunu mucc te yegg ëllëg yàlla ki nga xamante ne ku am teraanga moo la ko jox yàlla nu jox teraanga yi àddina ak àllaaxira ci barke sëñ Tuubaa Mbàkke yàlla na defal boo boobaa nu jugal ko di ko liggéeyal ci taalibe yi lu ko kenn defutul lu ko kenn mës a defal ci barke sëñ Tuubaa Mbàkke
yàlla nañ taalibeem bu làq ngërëmam ci barke sëñ Tuubaa Mbàkke jërë ngeen jëf amiin sëñ Baye lii yàlla na yàgg yi sa loxo yàlla na yàgg yi sa loxo ci barke sëñ Tuubaa Mbàkke ñu yàgg fi ñu ak la siyaare te di la ko dollee dénk loo ci fasut yaa xam waaye loo ci fas àttan na ko kon dollee góorgóorlu bu baax amiin salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi amaani hala maahin mal absa wa